Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. bañ bëgg kii la ñu bëgg ñun kii la ñuy investir tey le 31 décembre 2023 kii la ñu bëgg kii mooy dem palais incha allah kenn du ñu tànnal kii la kay day jeexal kii du dugg ñoo ngi.